নুরুল হুদা ফাইনা সাদা সিদি বারহামা ওয়াহলান ইয়া নিয়া আলহামদুলিল্লাহ ইয়ানক বাইনা ইয়া আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন আজিজু আন নাকলিহি কানা নাসাবা ওমর দেবি ইব্রাহিম জি ওরা দেমন মক্কা বাইনা ইব্রাহিম জোর নি দেখন মক্কা রাবিতু বাইন ফা সম্পন রাবিতু বালা খামনে মম লাং সম্পন তে মক্কা ওরন নিও দাজি জি ওর পাসে সক মন মন মারে ওরন নিও দাজি জি ওর উই পাসে সক বাই নি মন দাদেন মই জাহান গান রে নাকা borom mbolam ko bokkat ko ci mën na dem ngay jind rek joxe ngant mune mu joxe ngant ndax mbolo ma ca bok kep ko mën nga dem dalay bind joxe ngant waye bu ma joxe ngant dañ ma tontu ne fuma demul dal fak mu ñene ibrahima jëw waye ba ba joxe ngant dañ ko ne bo jikut fok ko da nga rabal ibrahima jëw mu ñew ci la demone guddi tay gi la saga ñoon ci la borom jëw ni demone guddi tay gi lay saga ñoon mi ngi ni andi nañu nak bisara bu reey bo xamne dama yok suñu gëm yalla balne ibrahima job mom andil nañu deegal go xamne gi dama yok suñu gëm yalla alhamdulillah xamu ibrahima ba ca makka moy makka ma ibrahima ba ca makka ibrahima ko fa defon ibrahima mo ko fa defon yalla sant yonent ne ko def len ko mudib julle kay yalla sant yonent bi sallallahu alaihi wasallam nako def len ko muy julle kay am da koy wax ne itam waxit ne kep ku fa dugg rek am nga ko leere ci mbugalama alakhirah mo sant ko nit ne ko waxal ne kep ku dugg maqam ibrahima xam nga ko leere ci mbugalama alakhirah magal gi li ñi magal maqam boba magal gi nga xamne mom la julit ñi magal maqam boba amna fofu ay fure yo xamne lepp lu ñi magal rek bañ nañ ko ñom xam na fofu ci makka ay fode yo xamne lepp lu ñuy maggal ñoom dañ koy bañ dalé ci yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam dalé ko ci yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam ak wali ak wali ak wirde ak mbolé wirde yi ñi fiw lañ ko na xam na lañ nga fofu té yoyu ñu ciw lañu ku ne xam na lañ nga fofu ñu dogu ci rek ne maqam ibrahim fokk ñu jëlé ko fam nek ñu dogu ci nak ñoom fode yo na maqam ibrahim bobu fokk ñu jëlé ko fofu mu nek su taxu do nak man lañ ko def lu jitu ñent hat ci bu taxu do nak bay bi dañ ko def lu jitu ñent hat way bañ ci dajé man ma bañ waya ba ci ñepp dajé bay mi bañ wax mo wari fa leen ci téré ñuy wax mu tan